ñaar yoy ñoo fi lek alal nit ñi fi jibar ba nga xamne mom mbirum aduna la lay dig place nga wéxal ko mu ne da nga am place wa nga wéxal ko mu ne ndaw si da nga ci ciot wala jigen ji da nga sey wala do am wucc wala nangam nangam mom ci aduna lay lijeenti mom am benen way bo xamne dina mom alakhir lay lijeenti client wu alakhir la wa ñaar yoy rek fi ne ñoo boof ci ko pass pass nit ñoo lek alal nit ñi fi ne wa ñoo lek alal nit ñi nga koy versi momit mu ne la yowul xiyam du am problème wa kot kota la fa yor kot kota ramu la yor bo ñewé rek ma duggal la wa ngay versé rek do liggéey jox gis nga nak motax nak bu yobul xiyamé nak ñu di len lacc nak nan wa ana sun gaaya ana gaaya nga xamné ñun ñom lañ doon versé pour ñu jallal lañu ñu ne len aghwaynakum kama ghawayna inna tabarra'na minkum ñun day dañu réeron ngeen top lu motax réeral nañu len ni ñu réré tay nak genn nañ ci yeen wata rabbil istabarra allazeena tubi'u min allazeena taba'u tubi'u ñañu topé won ñoy ñëk baay ñi leen doon top wa taqata bihimul asbab su ko defé na motax ñi doon ko topé di wersi xaaliss di reccu na law adna la dakar buñu delu won aduna da ngeen baay de buñu delu won aduna na ngeen newon suku tok du ngeen baay du ngeen gorte yene genn nit ñi kër yene genn nit ñi auto yene genn nit ñi lepp ñu di leen ko dox tay ngeen nan genn ngeen ci lool buñu delu won aduna yene gëna doon ñepp ba do la law anna lana karatan fanatabarra minhum kama tabarra'u minna rabbina kadhalika yurihimu llahu a'maluhum hasarat lool nak pass pass bu leer amé nak ba nga xamné ñoñu mëna tuñu jot ci xaalisu nit ñi jibar ba mëna tu ci jot légui alal ci day ñew waji lu mu liggéey man ko def ci bopam def ko ci njabotam waye bari waana ko xamné lu mu liggéey la cey dem ci bopam ak njabotam lu neew lay doon lé ñamuy tuddé ñukoy jallala yowmal xiyam jox na leen ko ñé jibar yi koy lijeentil mbirum aduna jox na leen ko la ca dess moye ji nak ndax yuru pass pass bu wel lol motax kon aqida sahiha bi su amé na tangi dag am motax suñu rew yi melé suñu rew yi ñi japp né mën nañu def redressement économique mën nañu défarat économique rew mi comme comme rew mi té duñ ci bolé borom xam xami diiné yi parce que ñom fiñu gëna fossé moy fiñu japp né jangum diiné du facteur de développement bokul ci li développer rew mi bo gisé bits bi yorolu ko 15 bits rew mi dinañ ko waté assemblée bam jeex do ci dégg financement dara alquran doko deg do deg financement jak doko ci deg do deg bourse koy jang alquran dang ko deg bokku amu ci wal ndax nenañ mom du participer ci defal rew lool nak fofu lañu fossé ñom té pourtant day ñom expert buñu mëna andé plan économie buñu mëna teural mën nañu teural ba alal ji am waye alal ja gannaaw damiri nit je baxul kañu jox place ba mu tim kess ga yor ala yor signature bo xamne bu yalla dongo moko meuna contrôler bu ko signé meuna vire ay milliards ci benen banque pour bopam wala pour kenen te koku regalul yalla koka lamu liggeyon lepp ak la ñeneen liggeyon ci minute yu neew man nako sakal tax naka nonu ko pass passam baxul meuna gor gorlu ba liggey xale bay gor gorlu jaay ci settlement dox ci bedd mi di tiay ba am table ba dajale 50 000 dajale 100 000 ba commencé as mbitigam ben goor dal fa yexi ne ko ah waaw dom da ngay tambale liggey mu ne waaw mu ne ko ah waaw yi de mom tambale ko dara da baxna ci dal di genn ga fa kaga genn bejeen ki de diw sangam yang koy deg borom alal joj mu ne waaw mu ne man la gisel de waaw diw sangam deng ko mu ne waaw mu ne ko man la gisel de so gise ak man de le nga melne mom waja capital sal sam jotona amako su new mu wax ko jox mu ne ko wek ko fi ci bitik mu def ay cimbar mbiccam muy wecc muy tu muy lag jeex koku koku kay lay avancer hein yu mel nono fi ne motax rew mi meunta dem fet lol nak pass pass bu wer lolou ñi jangali diine dongu nak ñoko meuna réparer ñi jangali diine ñoo meuna leral nit ñi pass pass ba mu leer nañ ñi ñu xamne yalla rek mo leen mom mo leen bind yalla lañuy jaam yowmal qiyam kala fay dig lam la fay dig tane wu la fa ndax dafa am dossier comme yow tribunal avocat bi ki nga japp avocat dem te ñu woko mu am procès comme yow def la talab peledel لا يتكلمون الا من اذن له الرحمن لكل امرئ منهم يومئذ شان يغني لول دا فا لير كين كوني امغا فاب خمغا بونيون لكل امرئ منهم يومئذ شان يمشي تي تيغو سي يغني غانا صاح كون غايا بو نوليجنتي سين بروجي بام جيخ ني اتاكي سما بوس مي نينا بوسام داكو دوي سك باندا لا سورني بوسام ريك لاي بلاتي يوم تاتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون يوم تاتي كل نفس bakkan bune moy ñew tujadilu an kan
an kan an nafsiha bopam tanul kenen de an nafsiha newul an sadiqihi de dedet aw an tilmizihi dedet waye an nafsiha bopam lay lay fa yawma izin la yusalu an dhanbihi insun wala jan sabakar ken dul lajal kenen yow lañ koy lan lolou kon su duggé ci bop nit ñi bañ am aqida bu leer kenn ku ne nango liggey te liggey do ko yak te itam do ca wéxali jibar do ca jox ay nit ñu lay dig leneen lola bu boba natang da fay dal yomb julit ni dal di nek ben dal di am dole su ko defé l'islam da fay dal di deugal yalon yalla defal ngeum yalla gu ma seuk yalon yalla nangul suñu ngeum te samal ko bañu dajé ak mom ci aqida bu wéré wa sallallahu wa sallama ala nabiyyi